الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وغير خديمه وسلم تسليما. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. barke borom Touba mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel fii ci Nour Darayni TV moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. tey jii dañoo ñëw fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 9 ci bis bi nga xamante ni Serigne Modou Ndiaye moo koy taxawal. muy bis boo xamante ni dañ ciy sant Serigne Saliou waaye sant Serigne Saliou googu li ko sabab mooy bis bi nga xamante ni Serigne Saliou daf cee gane woon àddina maanaam ñun ci suñu jamono dañ koy woowee anniversaire. loolu la sëñ bi taxawal di ko def ak cant saa su nekk ñu ñuy xamal nañu ne moom bis bi muy ñëw bis bi muy njëkk a taxawal ne bis bi sëñ Saliou ci boppam ba mu demee di ko tàggu ji da koo jox ñaar fukki junni ne ko tàmbalee ko bis bi te saxal ko kon saxal na ko tey jii ba bis bi di tey toll fi nga xamante ni toll na fa. daanaka nag ñu ngi nii tàmbali nañ ko ci jàngum alxuraan ni ko sëñ Muntaxa diglee woon tey nañ xëy ñun ñëpp jàng alxuraan ci ndaje yëpp. defee nañ ko noonu wéyalee bis bi ak jàngum xasaayit incha allah rabbi dinañ wan lépp loo xamante ni amoon na fi rek Nour Darayni TV dina leen ko génneel incha allah. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli.